loolu moom yaakaar naa loolu moom du ma ko nangu loolu moom du ma ko gëm mukk moom gëm ko moom du ma ko def maa leen di siyaar bu baax a baax loolu du ma gëm Sonko dégg naa nuyu ma leen sax na leen def partagé leen affaire yi abonné laa leen ak lépp dama tiit Ousmane Sonko laa dégg ndaam luñ koy jiiñ c'est que awra moo daxase bu ñu ko dee jiiñ rek bu yàggee comme saaru maam day jékki-jékki ñu lay jéem a wedde ak yooyu te xam nga buñ la jiiñee viol buñ la ko jiiñee ñi la bëgg dañ naan xam nga ñi la bañ dañuy def viol moo garaaw buñ la ko jiiñee ñi la bëgg dañ naan ñi la bañ daan ni daal def ni xol socc fas yéene laa ree soo bul nangu lii am na ñu la bëgg am ñor seen carte yow amal fulla ba bu yi jàllee ndog nag mënta wees ci mënta romb maanaam ndax day am ci jaam ñeeg yooyu yàlla bind ay ndog bind ay nit bind ay naayam waaye góor loxo ndax jamono neexut te àdduna daa gudd tànk yu mel nii baaxul man bi ma ko déggee damaa tiit war na Sëñ Tuubaa damaa tiit kat ay viol yi moom c'est bon viol moom si téye kii mooy tudd yàlla man koo mën yaa ko def man ma wax dëgg yàlla góob ma ko wax dëgg yàlla ndax ni nga diine weeg ni nga lislaamee ak photo yi may gis nga nekk ci tool yeeg di bay ak di góorgóorlu di wax ci Sénégal dama ko bëgg te duñ ma jiiñ ñi jël naa fi nangam góob mën yaa ko yoram wax dëgg yàlla waaye moytu daal moo gën lépp ndax itam yàkkamtee toog comme tax a toog ci su ñel boo jug dalay bett tey wax dëgg yàlla bëgg a dëkk ak pël du ma tax a diggee boot ay sëll Ousmane Sonko li ma lay conseillé en tant que jeunesse en tant que sénégalais moo tax ni ko milieu yooyu rek milieu yi ñu lay taasale